avocat Sonko la maa leen ni di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi seen journée sans presse bi sentir ngeen ko wala sentirul leen ko question la de bu ma leen di posé yéen sénégalais yi dafa am benn kii boo xam ne si dafa dem def micro trottoir mais daf cee bëri ñoo xam ne nee nañ maanaam yëguñu ko woon sax kële sekk yëguñu ko woon bi moo may rey Bougane Gueye nag gis naa ko tey mu xëy bind dugg na ci tànki waa Walfadjri yi jaxase na ba xolam sedd traité na leen de saroñaar traité na leen nee na Ousmane Sonko man nag Walfadjri su ma doon ñoom damay porter plainte Ousmane Sonko kii Bougane Gueye Dany ndax nee na Ousmane Sonko bi mu fi amee jafe-jafe daf leen doon fay pour ñu koy jàppale Bougane Gueye war na leen a won preuve yoo xam ne si moo tax moo mën a indi lii ndax da leen a taqal bu am doole Bougane nag li muy def nii yëpp mooy bëgg ko convoquer rek ba mën a victimiser wu mais waa Walfadjri damaa bëgg ngeen porter ko plainte day Sonko lu jàpp na ne maanaam Ousmane Sonko li mu am lépp ci convocation la ko amee moo tax mu bëgg ñu convoquer ko lim leen accusé dafa rëy nee na dañ leen doon dugalal xaalis dañ leen doon fay pour ngeen di jàppale Ousmane Sonko na leen jox preuve yi daf ko war a joxe àddina gis ko beneen bi mooy Bougane yow honnêto Bougane yow vrai doom mooy yow Bougane Gueye Dany xam na moo tax nga nekk doom yow da ngaa jaar Walfadjri xam idéologie ba fa am nga xam la fa ne Sidy Lamine mi ngay wax ne ñoom trahir nañ mémoire Sidy Lamine journée sans presse bii ngeen créé tey jii c'est pas la première fois mu am amoon na 2004 ba fi Abdoulaye di jàppee Madiambal Diagne Sidy Lamine jamono jooju Sidy Lamine comme ni Walfadjri taxawee tey noonu la taxawee woon daa liggéey kon ñoom bu ñu defoon leneen lu dul li Sidy Lamine defoon loolu mooy trahir mémoire Sidy Lamine mais ñoom dañoo liggéey la Sidy Lamine defoon lañ def Sidy Lamine bañ ko fi njëkkee def daa liggéey beneen bi mooy ngir yàlla defal leen ñu ko 50 ans sans presse defal leen ñu ko 50 ans sans presse tey jii nii ñun dañoo féex amuñu kenn ku nu duulal Walfadjri ñaata yoon lañ fi tëj nangu signalam tëj fi téléem tëj fi comptam lu ne ñu def ko fi veillée nocturne lañ fi gis te ay journalistes yu ndaw ñoo ko defoon amul benn patron de presse bu fa nekkoon tey jii ñu ne leen fay leen impôt loo xam ne si ni droit la réew mi ma nekk de ab tàngal boo ko fi jëndee da nga fay impôt da nga fay taxe yéen ngeen ne du ngeen fay impôt pour la impôt yoo xam ne dagg ngeen ko seen ay journalistes war koo verser war leen koo verser ngeen lekk ko doomeraam yi ngeen ne du ngeen ko joxe pour lan ngeen ko teg fu ngeen ko teg fan ngeen ko teg wax ñuy duul naan ay liberté d'expression ak liberté de nangam da ngeen fay impôt yi par force journée bii ngeen perte tey jii xam nga ne mënoon ngeen cee gagné loo xam ne si mënoon ngeen ko dugal ci impôt yi ndax da ngeen ko fay ñii ngeen ko siqal du ñu ñuy chantage ay patron de presse yoo xam ne comme ay dëmm seen kanam yi ci boppam moo njëkk a ñaaw xoolal Maïmouna Ndour Faye boo koy xool kanamam lan la lay jox dëmm Madiambal Diagne booy xool kanamam gi lan la lay jox ay Mamadou Ibra Kane leer daray leer nekkul si yéen daray leer nekkul ci yéen kanami dëmm ngeen yor da ngeen fay de mu neex leen mu naqar leen di ngeen fay. Ngoné Saliou Diop Ngoné Saliou sa journal bi laa gis léegi titre yi rek laa gis maanaam titre yi rek laa gis nga def ko nii mais Ngoné yéen sans limite yéen da ngeen a war di journal yéen da ngeen a war di journal di joxe journal yu am jom ndax nag xale yu belli ñoo fa nekk xale yu rafet xale yu jongoma xale yu réew mi bëgg xale yu réew mi di déglu nag ñoo fa nekk yéen da ngeen a war di journal melu leen ne Ndeye Fatou Ndiaye yéen da ngeen a war a journal Ngoné fu mu toog journal rek wala nabu koor wala xale bu ñuul boobu ma fay gis oh xale yu set wecc ñoo fa nekk tilimu ñu takkuñu salte wu ñu néewuñu melu ni ñaa ay ñaay ma ne da ngeen a war a journal yéen waa sans limite sans limite à partir de maintenant bu ngeen arrêté te journal bi naa dagg seen lu bon ah loolu laa bëgg mu leer seen bopp journal bi bu ngeen ko arrêté damay dagg seen lu bon yéen waru leen a toog sans journal ah mo yéen li ngeen nekk la ngeen cee baax yéen talent bu rëy bi ngeen am ba pare ngeen bëgg koo caché comme ça xanaa xamu ne temps yi yéen réew mi yéen a fiy télé réew mi temps yi yéen a fiy télé ma ne journal bi laa bëgg ngeen def ko waxtu yi gars yi daan journal yi yëpp ngeen di ànd ak ñoom di journal léegi ndax nit ñi bis bu ngeen journalee fanweeri nit yéen daan am wala juróom-ñetti nit yéen daan am sax ñoom dootuñu ko am ñëpp yéen la ñu suivre de ndax xale yi da ngeen ànd ak feeling de barke yàlla journal yi bu ngeen ko arrêté ba ñu def pétition arrêté ngeen ko rek mooy toj naa seen lu bon na leer ki sant Cissé nu mu tudd Pape Ousmane Cissé xam nga yaay directeur bi xam nga doo directeur bi waaye lii nañ ci wax sama doléance la journal bi arrêté na mooy fekk si naa leen foofu laa la wax nii na leer Ngoné nag kañ nga may nopp de presse yi ak sénégalais yi journée sans presse Sénégal mi ngi mel ne jouru tabaski dibiteri ne du ma jaay yàpp
xam nga ban impact lay am jouru tabaski dibiteri ne du ma jaay yàpp ban impact lay am moo ma jaaxal. ñun patriotes yi def nañ luñ mën nag publicité nañ leen defal nañ leen promotion seen journée bi fexee na jéem lu ne def nañ ko pour mu réussir mais yàllaa bañ da ngeen a neexut a jàppale sénégalais yi bëggatuñ leen presse Sénégal ñun lu ne def nañ ko démb ba tey xam nga barki démb ba tey ñu ngi def ay vidéo wax nañ ci ba sonn bëgg rek mu réussir waaye sénégalais yi daal ñoo bañ daal man daal loolu jaaxal na ma lu tax sénégalais yi bëggatuñ leen jaaxal na ma waaye jàppee leen ko noonu ma leen ko waxee journée sans presse Sénégal mi ngi mel ne suuru tabaski dibiteri ne du ma jaay yàpp